wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. ñu ngi ñëw tey jii ngir ñëw andi sunub liggéey daayira bi tudd daayira bëgg Cheikh Mamadou Fadal numéro 1 ca Ndakaaru ñoom ñii ñoo ànd ñëwoon ngir indi liggéeyu mbooloo mi nag mbooloo mu takku lanu waaye danoo yebal ñun ñii rek di wax ni tamit ñi ngi sant sa doom yi nga xamante ni say waa kër lanu muy sëriñ Galas mu Cheikh Mamadou Mourtada moom sëñ Fallu ak sëriñ Abo moom sëñ Modou Xaban moom Cheikh Mamadou Fadal ndax ñoom jàppale nañu ci liggéey bu baax a baax am mbégte nag ak contentement bu baax ndax di la ñaanal rek nga yàgg fi ndax comme liggéey bi ci yow la ko yàlla jaarale yal na yàlla oyofal yan bi yaa ngi ko àndal ñëpp ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp waa Touba ca kanam yëpp ñu ngi leen di nuyu. di la xamal ne sëriñ bi daal ñun taalibe Cheikh Mamadou Fadal yi ñoo ngi nii ñu ànd ci liggéey bi itam nekk kenn itam sa njaboot te newal la fa itam waaye ñuy santaat yàlla biñ ñëwee itam nekk njabootuk Cheikh Mamadou Fadal ñëw fekk liggéeyu Sëñ Tuubaa bi ñu fekk la ca bunt ba kon loolu ak sant la ci ñun kon bëgg yaa ngi nii nga ñaanal leen bu baax suñ borom yokku leen te dimbali leen te taxawu leen te sàmm leen te aar leen bëgg liggéeyal Sëñ Tuubaa dong moo leen dal moo tax ñu dajale seenu ñaq di ko fi indi nga ñaanal leen saa borom yokku leen ndax am murit moom ñaar rek ñaq ak ñuqi rek waaw nañ am lu ne gàññi daal bu sëñ bi laajee ñu mën a génn joxe waaye nañ wërit bu fekkee liggéeyu kàttan moom la sëñ bi santaane ñu am kàttanul def loola. mbootaayu bëgg sëñ Fallou nee na ñooy numéro 1 sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu. mbooleem ñi nekk seen ginnaaw te ngeen représenté leen fii nee na mi ngi leen di jottali cantuk Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba tey di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ak mbooleem ñi topp ci gannaawam ci liggéey bi. di Touba ca kanam sëriñ bi nee na mi ngi bëgg ci seen jëf ji lool ndax yitte ji ngeen def ba waxtaan dajale seen addiye jóge ba Ndakaaru ak fu ne ci réew mi dajaloo ñëw indi ko waaye yéen ji ngeen ko defee ngir liggéeyal sëñ Touba lu ci ne matti na sëkk ak cant sëñ bi nee na mi ngi leen ciy sant di leen gërëm ci turu sëriñ bi ak turu mbooloo mi topp ci gannaawam waaye mi ngi leen di ñaanal itam ku ci ne sa kàttan ak sa man-man ak sa wér ak sa tal yokk wala loo bëgg a def ci lu baax nga mane ko na nga ko bëggee nee na jëf ji rëy na ci moom lool ndax xam na ne yéene ak yitte moo ko ëmb ba mën a egsi ci moom kon daal sant na leen gërëm na leen mi ngi seereel sëriñ bi seen jëf mi ngi leen di ñaanal itam ak yokkute ak tawfeex ci barkib sëñ Touba. wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.